ben unité de gestion de programme pour beaucoup de CNTS, mon local CNGS SND MSI, Djok ngir soukali secteur informel. Waral, nous dajalé lu opp fanwéri jigen yu bawo ci ñetti département yi nek fi ci douane Fatick ngir ñu tagat len ba ñu mëna xam seen ëlëk naka lañ ko wara mëna taxawo bobu le formation muy amé ci chambre des métiers bu Fatick soxna Marème Dansoro mo jité bi le formation ñun ñi ngi len di defal ay formation yo xamné yi formation syndicale ñu xam seen ak ak seen yelef mais dañu né lolu il faut ñu motali ka ak li nga xamné moy formation ci métier bi tagat len ci métier bi nam yag nañu ci xam nañ ci lu bari mais ñu gën ke deugëral ba nga xamné dinañ ci am ay diplôme yo xamné yi li ñuy liggéey dina gëna sel ba nga xamné dinañ ko mëna yobbu fep dinañ ko mëna jaayé fu nek mu gëna nek ndëriñ ci ñom ñetti fan donc dinañu ci and ak technicien yi nga xamné ño nek ci chambre de métier ñu leen ci gëreum di leen sant ndax ñoñu ci jappalé ci formation professionnelle bobu ba nga xamné ci ñetti fan yi suñu ci joggé yaakar naane seeni produit fuñu ko woné rek dinañu xamné produit yi fañ ko défaré fu am yoon la produit yu sel la yo xamné yi dinañ ko wolu mu nek ndëriñ pour ñëpp bi les formations di luñu rafetlu ci GE Adiakoumba Thimbo mère Djeynaba Sen bi jité bobu les GE woné ni li di formation gi dara len xalil yoon wi ndaxte ngeenel kessé mo ci nek syndicat bob ñoo fi ñew tey ñi nga xamanté depuis 2007 ba légui ñu ngi liggéey ak ñun ak Marème Saho Dansoho formatrice bi depuis 2007 ba légui ñom ñoo ñew fi ci Fatick tey di ñew fi ci Fatick di ñu indi lo xamanté tey ji yalla rek la ndax li tax mané yalla rek la moy lu jot day yombo li tax mané yalla rek la moy fi ñu ko indil fi ñu ko ñu ñu ko indil tey muy chambre des métiers bu Fatick ki nga xamanté mom lañ fi fekk tey ji muy président chambre de métier bu Fatick muy Issa Dié ndax ñetti département yi ñu ngi fi Fatick Foundiougn Gossas nara def tay formation bi mais dañ ne nak jégg xamone na formation moy tay ciéré ndax tay ciéré sin lañ ko xamé tay moñ bojju def lepp ñun dañ doon bojju ba sa loxo di metti ko jox loxo mu wad légui da ngay tay ciéré be do tal dara da ngay dem sousal be toj ko bu gamu amé nonu ciet am tay ji bañ nañ ko ba légui sax ciet yi dañu naan kenn du wol kenn du moñ nañ jël dugub bi nonu soti ko ci bir machine bi mais lolu buñ togué tay 14 régions muy fukki région ak ñent yalla jaglel ko région de Fatick CNTS and ci ak Modou Giro ak équipe am Marème Dansoho mi and ci ak ay partenaire yo xamne mom wax nako legui nenañ Belgique lañ Touba bu gisé lolu tay ji té xalaat né région de Fatick lañ ko wara indi dañu wara wax né jërëjëf yalla ndax yalla rek la né fecc ak tatchu dafa xewi nañ xamne liggéey mo fi né nañ xamne liggéey c'est le moment buñ démé ba nga xamanténi liggéey biñ doon liggéey mu metti yépp yalla dindil nañu ko indil ñu machine ben machine buy sok muy ben machine buy wol bo xamantene dafa mélanger dugub ak mbokk muy ñaar machine bobu bu bëggé araw tay loxo du ca dugu amna tamé bo xamné dafa wara araw bo amé sa fondé mais nak machine yi duñu def moins de 50 kg 200 xew bu amé machine bobu indil nañu ko machine bo xamantene da fay def pour laax doto araw ba nga wolu bo ñëwé pour laax ngenté da ngay duggal ci machine bobu mu défal la rek nga dem yobbu machine bo xamantene aussi day def tiakri pour ñi nga xamantene catholique yi bu fekkentene tay ji pak amna doto dem di wolu di deub indi nañ machine bobu machine bo xamantene aussi li gëna yéme moy tay ciéré nak ndax bañu né tay ji waratu ñoo duggu environnemental di gorm matti ayé ko nak ak ministre environnement buñu indilé machine buy tay ciéré nak kon nak fofu moy yalla jërëjëf ñëwna lilu tagat gi fasiyene jeex ci ñettelu fan ga ñu fasiyene ne jox ay attestation ngir ëlëk fuñu ka mëna woné ñu xamné ñi seen liggéey tégéna ci yoon bu jup ci kaw lolu ñu woné ni lu yagatul dara dañ fi taxawal ay unité yo xamantene bëpp jigen bu nekk ci diwanu Fatick dana ko jëfëndiko Fatick TV, votre télévision numérique, notre télévision à nous. Allô le monde, voici Fatick, Fatick TV.
Fatick TV, nous adna fe, au télévision nous oreille. Inwa Fatick, au télévision in oreille. Allo adna fe, Fatick oreille. Fatick TV. Fatick TV, télévision mon, télévision amen, Fatick TV, télé adonné encore. Fatick TV, c'est une télévision numérique. Sunu télévision. Allo le monde. Voici Fatick TV. Bienvenue dans votre télévision numérique, Fatick TV. Des professionnels au service de leur région. Fatick TV, c'est de la diversité. Reportages, documentaires, dossiers, débats, publi-reportages, invités de la rédaction. Fatick TV, c'est aussi de la bonne humeur. Fatick TV, c'est une télévision numérique. Ce qui est le cas de la télévision numérique.